asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal moo dellu si di leen siyaare bu baax a baax di siyaare mboolem koy topp Fall 94 Walf Sénégal di siyaare Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ko wér ak mboolem njabootug Sëñ Touba gi yëpp ak mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir Sénégal gi yëpp Fall 94 Walf Sénégal mu ngi leen di siyaar di leen joxaat seen wàccuwaay di siyaare mboolem sénégalais bu nekk ci diaspora bi partout dans le monde bàyyiwun benn sénégalais rek fépp sénégalais nekk rek jaajëfal nañ la siyaar nañ la Fall 94 Walf Sénégal di jaajëfal bu baax a baax sunu partenaire di Assane Mbaye nekk fële ca diwaanu Maroc ca Touba Rabat moom nag day yëngu ci wàllu commerce chef entreprise macha allah di liggéeykat di ndaw loo xam ne ni jàmbaar la yaakaar naa ne nag am na oto boo xam ne dafay jóge Maroc di indi ay bagages fii ci Sénégal di jële Sénégal ay bagages di ko yóbbu Maroc képp koo xam tamit bëgg nga CP boo demee ci place am incha allah rabbi fële ca Touba Rabat bëgg CP bi indil lay bagage fii ci Sénégal ci nu mu gën a gaawee lu jëm ci téléphone wala lu mu mën a doon rek incha allah Assane Mbaye mën na la ko CPL nga jot ci nu mu gën a gaawee beneen bi ci des tamit dafay def transfert yéen ñi nga xam ne yéen dem Maroc di def tourisme bu ngeen demee ci Assane Mbaye danañ leen defal monnaie ngeen mën a def seen visite bu baax a baax fële ca Touba Maroc kan nag Assane Mbaye ngoog sunu partenaire di la jaajëf bu baax a baax dina wax ni en avant avance rek ca kaw ca kanam macha allah sénégalais di doomu sénégalais macha allah nekk fële ci diwaanu Maroc jàmbaar la moom yokkute sénégalais rek a ko ñor kan Assane Mbaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax waaw tey nag ñu dellu siwaat ci lii nga xam ne ni moo di jafe-jafe yi nga xam ne rek ba léegi rek Mali mi ngi koy dund yaakaar naa ni tey seen population bi bépp rek génnoon nañ ci yaakaar naa ni ci seen réew moom di def ay manifestation wax dëgg yàlla di wane ni maanaam xam nga CEDEAO lim leen teg daanaka xam nga jaaduwul teguwul ci yoon loolu moom yaakaar naa wane nañ ko te ñëpp a génn sénégalais ya fa nekk tamit ànd na noog maliens yi foofu noonu génn ci mbedd yi jàppale leen te xam ni wax dëgg yàlla ku nekk xam na ni Mali moom deful dara luñ koy sanctionné loolu moom nañ koy wax ci kaw dafa am lu nekk ci ginnaaw rek muy français yi nga xam ne yàlla nañu yàlla tàqaleeg ñoom billaay ñi ñu toppe mboro nga xam ni kon nan bàyyi xel bu baax a baax xam ni kii 5 ans yi mu bëgg a toog ci Mali pour régler Mali loolu yaakaar naa ni war nañ ko nungu ndax ku nekk xam ne ni Ghana amoon nañ ku mel nii koo xam ne wax dëgg yàlla tey ji boo demee Ghana Accra nga xam ne tey ji seen réew ma nekk na ci jàmm macha allah nga xam ne ka jëloon réew ma coup d'état woon réew ma tey ji toog na fa 11 ans régler Ghana ba Ghana réglé wu ba tey ji boo demee Ghana macha allah kooko tey gis nga ko tey mu organiser ay élection ba tey ji Ghana gis nga ko macha allah kooku nekk koo xam ne ni comme kii nekk ci Mali la nga xam ne kon lii yaakaar naa ni africain yi dañuy bëgg a yeewu ci français yi nga xam ne nii dañoo toppee mboora billaay wallaay français yi ci boppam ñoo ñu war a wàcc te bàyyinu ngir yàlla ñu dem ak sunu bopp ngir yàlla ndax lii yaakaar naa ni jafe-jafe yi nga xam ne tey ji Mali dañ ko ciy bëgg a dugal yaakaar naa ni wallahi lancim France boo nekk ci ginnaaw am ci taxawaay boo xam ne lànk rek ndax intérêt bi nga xam ne am na ko ca Mali te Mali dem ba xam ne ñoom seen intérêt boobu noonu dañ ko bëgg a faxas foofu ba mu set wicc moo tax ñu lànk rek bañ a wàcc Mali ba tax tey ji ñu lëkkaloog waa CEDEAO ba CEDEAO def lii mu def nii nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaw maneen bi ci des tamit moo di kon bu ñu fàtte ne ñun Sénégal ñun ñi nga xam ne nag moom dañoo tëj suñuy frontière ngir sanction bi ñu def Mali nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax xam ne Mali mënoo dem Côte d'Ivoire te jaaroo Mali Mali mënoo dem Nigéria te jaaroo Mali Mali mënoo dem Niger te jaaroo Mali Mali mënoo dem Togo te jaaroo Mali Mali mënoo dem ci dëkk yooyu nga xam ne maanaam ci Afrique de l'Ouest lañ bokk par la route munoo faa dem te jaaroo Mali xanaa nga jël kon avion wàcc ci dëkk ba nga bëgg a dem mais par la route moom munoo dem ci dëkk yooyu yëpp te jaaroo Mali kan loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te Mali dañuy jariñ ñu koy jariñ kan nag nañ xoolaat bu baax a baax lii sanction yi ñu ko teg nii nañ ko teggil buñ ko mënee gis nga Afrique de l'Ouest yaakaar naa ni war nañu weesu fii ñu nekk kii bëgg a toog ci dëkk ba régler ko ngir dëkk ba am jàmm ëllëg ñu mën a nekk ci ak péex ëllëg ñu mën a nekk ci naataange moo waral tey ji mu taxaw
loolu nag la population ba xam ba tey ji ñu gis nga ko tey boo demee Mali wax dëgg yàlla moom lañ àndal ñoom ñëpp nag wàccoon nañ ci mbedd mi ngir wane ni rek wax dëgg yàlla bëgg nañ ko fee bàyyi mu rek de seen dëkk kan nag yaakaar naa ni Mali yàlla na yàlla jàppale leen te taxawul leen te xam ne rek réew mu ci nar a dem moom faaw rek nga bi des tamit mooy doomu aadama wàccuwaay bi ko sunu borom jox nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax Sénégal lan moo leen dal Sénégal lan moo leen dal doomu aadama suñu borom da koo jox wàccuwaay bu mat sëkk ngeen jàpp doomu aadama di ko torturer di ko dóor di ko filmer di ko wane ci internet bi ngir lan ngir bëgg cee am ay nit bëgg cee am gis leen ma wala bëgg cee te maanaam lii ngeen def nii est-ce que xam ngeen dañ ko layoo ci kanam suñu borom dafa am yoo xam ne mën naa ñàkk doomu aadama kenn du ko torturer doomu aadama dañ koy suturaal suñu borom da ko suturaal jox ko wàccuwaayam bu mat sëkk waaye Sénégal dafa mel ni man xàmmeetuma leen yéen dañ leen a yar ci diine ngeen juddoo ci diine yaakaar naa ni réew yi nga xam ne xamuñu leen ci diine ñoom ñoo ko daan def tey bu ñu demee ba lii di yi ak Sénégal war nañoo tiit suñu bopp xoolaat suñu bopp xoolaat ba xam ñun ñooy ñan yar ba ñu mag ñu yaroon ak yar boobu est-ce que mu ngi fiy wéy di des ba léegi lan moo tax ñuy jàpp doomu jàmbur di ko dóor di ko wane ci internet bi nga xam ay sëtam ak yëpp mën nañ koo gis bi ci des tamit moo di gaynde yi équipe nationale bu Sénégal maar nañ ci yéen si seen football bii ngeen di football lii ngeen di football dalatum xel lii ngeen di football jëlut ab coupe loolu moom ku leen wax ne maanaam lii ngeen di football jël na ab coupe da leen a nax da leen a jaay te seen may yi tooyul footballu leen fi dara joueur yoo xam mel ni defuñu physique benn yoon ki leen defal physique ana moom xanaa defu leen physique fu ñu leen laale ngeen daanu bëgg leen seen yaram yi gaañu loolu mooy lan football leen fayit comme seen morom yi ni ñu koy defee rythme bii ngeen di football nii du footballu leen tactique bii nga xam ne ni Aliou Cissé da ko indi Aliou Cissé ami manka bu mu tax nga indi ñu tactique boo xam ne Sénégal xamu ko football leen ngir yàlla loo xam ne suñu xel mën na cee dal mën nañoo am plaisir football Sénégal fi mu toll amuñu sax maanaam dañoo dem ba maar ci seen football bi yéen premier match di ngeen football kenn xamul la tey deuxième match bi ñëwati ngeen gën a tee def lu kenn xamul Guinée aywa ñu wax ne yéen ay équipe bu favori léegi lan mooy favori man waxoon naa leen Sénégal dañuy jaay naan ñooy favori duñu favori dara lan lañ nekk favori mosuñoo jël coupe mosuñoo jël dara finalu dong lañ fi def Maroc ngi jël fi coupe Égypte jël fi coupe yeneen ay Ghana ak yëpp ñu bëgg ñu ñëw rek kaan bu ñëw rek ñun ñooy favori te duñ fa def dara loolu mooy lan footballu leen fi dara seen physique bi wu leen fu ñu leen laal ngeen daanu seen morom yaay xoolaa xanaa yéen duñ leen tegal seen match bi jeexee xanaa duñ leen tegal seen match bi ngeen xool yéen match boo xam ne yéen ay professionnels yu toll ni yéen 3 passes yu mat sax mën leen koo def te bu ñu waxee ñu ne match niil baaxul dara équipe maanaam boo amee équipe nga yor ay xale da ngeen a war di gagné match bi par la force da ngeen a war di football di gagné match bi par la force ndax mu ngi seen tànk am ngeen forme beeg yëpp ñu ngi leen di siyaar di leen joxar seen wàccuwaay